Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baigne et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire, je lève tôt le matin. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal, j'adore le Sénégal. Je fais mon devoir tranquillement, sans vergogne. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi naa def. Ndiaye. oui. waaw dañ maa yebal ci police bi laa génne. waaw. ñu ne ma fokk ma ñëw bind plainte. waaw ndax dañ maa gaañ. nga def accident. loolu kay du accident loolu kay rey la woon. toogal. bismillah. maanaam. damaa liggéeyi woon. noppi non bul jooy non. monsieur noppi. Oh là là noppi massa. damaa liggéeyi woon. oh jojo. bi ma wàccee. waaw. ma jël Jakarta ca marché. ci garage su taxi. bi may ñëwee bay tolloog jàkkay tax kaw. ci doodaan bi. sama soxna woo ma. ni ma naa ko jëndal hamburger. ndax moom lay ndogoo. massa. oh dis donc noppi. bul jooy dimbali ma noppi. fi may wuyoo téléphone bi rek. geneen gone gi ànd ak geneen gone ci ab Jakarta beneen. rek daal di may doon bipp téléphone bi. kon bippaale sama ki ànd ak man. ilaha illallah massa. ma daal ci télé bi. waaw. oh. sama bëñ yi moo daj télé gi nga ko bëñ yëpp daj la gi nga ko bëñ yi daj télé. massa. sama bopp bi sama mbagg mi ñeneen ma daa dam. la ilaha illallah. hôpital ñoo ma defal li ni ma naa dem fi bind plainte. ma dem ci police bi. massa. ñu ne ma naa seet noppi. monsieur Ndiaye yow yaay bind plainte yi. am naa médical am naa ordonnance yu bëri. ma xool massa. noppi. tey yàlla sunu borom. noppi. agression la woon. man dee naa rek. noppi. kooku ma tere waaye sànq rek ndogu yi man rek lan yaakaar ginnaaw yàlla. noppi. ma léegi nag xam naa ko. xam nga ko. bu baax a baax. waaw. massa. am naa ndeyam. am naa baayam. massa. am naa seen kër. yow fan nga doon dem. damaa wàcc. damaa liggéeyi woon fay wàcc. man daw daanu laa damay xëy rek dem marché taaba. waaw bu ma amee dara waxtu wi ma daw ñëw ñu taal ndogu. waaw. léegi nii ma dal kan moo may remplacé. léegi nga dugg ci Jakarta bi di dem beneen Jakarta doxat la ginnaaw. doxal ma ginnaaw damaa romb. dalaa romb. di paale ma boole ko saakaat. oh c'est dur. noppi. massa. xam nga régler sa problème. noppi massa. noppi. c'était des voleurs. mais bul wax dara xaaral di teel rek. yow noo tudd. dañuy fay. waaw 2000 la nag 2000 yor nga 2000. waaw. ma paree weccee ko jox ma 2000. ma paree weccee ko jox ma 2000. après ngay génn weccee ko. waaw 2000 waaw. indi ma wecc la. indi ma wecc la. dinaa la jox. bindal dinaa la jox de. di ma jox kay. dinaa la jox. dinaa la jox am ma jox la rek moo la gënal. waaw. indi ma wecc la. ok jërëjëf. voilà après ma wecc la dégg nga. massa bul jooy noppi. Sénégal bu damul jaaxal Sénégal xool nu ko de waaye Sénégal a ngi bëgg a miti de
mag mu toll nii amusons-nous d'abord du lion. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il bâille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveillons le soleil. La réveillon, on appelle, elle s'efface à 7 heures encore. Il va dire, le plein soleil, je vous réveille pour faire mon devoir. C'est moi, Moussé Ndiaye. Je ne triche pas, je fais mon devoir, tranquillement, sans vergogne. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal. C'est le Sénégal qui m'intéresse. C'est le Sénégal qui m'intéresse. Excusez-moi encore une fois de plus et de moins, monsieur le procureur, monsieur les avocats, monsieur tout l'ensemble de ce gouvernement national qui suit les vagabondations dans le Sénégal. Il y a beaucoup de vagabondations. Je vous écris cette plainte carrément pour faire le plaisir. ñooñu nga wax ñëpp da nga may boole ak ñoom. ñëpp laa lay booleel. ak ñoom procureur la ñuy ñëw. ñoom ñëpp parce que lii mi ngi bëgg a ëpp booy jakarta yi. bari na fi de bari na fi lool. bari na ay tojoor mais noppi rek. ba ci démb la ko ba ne ko jigéen def. noppi rek. ba ne ko jigéen gi daa war ci jakarta bi rek. waaw. waaw di la mu takk ci bopp ba mooy seen karaw ministre yi kii ministre na ne kii. yooyu ministre yooyu ñuy takk kii. cheveux naturel cheveux ne waaw. cheveux naturel da ko bipp rek xale ba daanu bopp bi dal kenn doon la dee. waaw bul jooy. waaw bal jooy muñul góor day muñal rek bul jooy mukk yàlla na la yàlla jàppale ci suturaal la. nga ni noo tudd comment tu t'appelles. man jëmb laa tudd. jëmb nan. jaag laa sax. foo dëkk. Madina Fall. ñaataat nga am. man am naa 82 ans. 80. bu dee ci olof laa ko mën a wax de. bu dee ci wolof ñaataat la. am naa juróom fukki at. ak ñett. juróom fukki at ak ñett. waaw yow am nga 57 ans. 57 la. 57 âge 57. sa numéro téléphone. 77. 925. 00. 42. 42. Monsieur le ministre de la Justice du Sénégal et l'ensemble du territoire national monsieur les greffiers et les greffières et l'ensemble de ces greffiers, hommes, femmes, garçons, je lance appel. C'est moi, monsieur Alioune Badara Ndiaye, qui vous a écrit cette plainte. Une vieille de 97 âge qui allait dans la maison porter dans un Jakarta, dans un Jakarta, un autre Jakarta pensé à doubler. 4e position, il vous reste cette vieux avec son Jakarta. Il fait le Jakarta qui vous suit, en train de coups d'épaule, coup de genou, coup de poing et risque bif dans une
hein, takk la baat. dans une takk la baat. waaw am na nu ma ko war a tuddee ci français. waaw am na nu ma ko tuddee ci bu dee français. olof kàcciri la. ah kàcciri kàcciri ah kàcciri dans une boue dans une boue de cou, bout de cou, corde de cou, corde de gorge, corde de gorge. C'est la corde de gorge en biffant sur la taille. Le vieux a tombé. 6 dents se tombaient. 6 dents. Ah, 6 dents. 6 dents. 6 dents se tombaient. Le visage de cette vieux, le front a caché. La vapeur d'eau a caché. Le nez a caché. Feneen fu yëngu ci yow. Le flanc gauche a caché. Le flanc droit a caché. La colonne vertébrale et la colonne vertébrale. Colonne vertébrale. Ndigg li jëm ci pooj bi. Sa colonne vertébrale gauche, droite est cachée sur la goudron. Fépp kanam gi moom yàqul. non ça va foofu man. kanam gi ça va. waaw ça va. waaw amul benn problème. sentiroo ci dara. non bii nga essayé naa. mi ngi dox. waaw ça va essayé naa ko. bii waaw bii essayé naa ko. Voilà, d'accord. Allez, merci beaucoup. La plainte est finie. Signale-moi fille. Signale fille. Ah, fille, voilà. Merci. non. waaw. sama wecc. da ngay dem fële. waaw boo ñëwee. waaw. ma jox la sa wecc. boo ma wecc jox wala ma demee indaale sa wecc may dem. waaw bu may ñëw utaale wecc. kon maa ngi lay xaar. waaw maa ngi nii jàkkaarloog yow. waaw boo demee nga laajte Diouf. Diouf nga jox ko. waaw. dégg nga de. waaw sama kii bi. waaw. ordonnance. ordonnance ak sa kii bi. waaw mi ngi nii. waaw déposé yëpp nga déposé ko. waaw yal na la yàlla defal jàmm. amiin may nga may la wér. baax na merci beaucoup. jërëjëf ndànk rek. waaw ndànk rek massa. jërëjëf maa ngi ñëw ma ñu indi la wecc. indi la wecc maa ngi lay gis nii. waaw massa. kii moom sonn na de. xam nga booy bi dafa réew quoi. xoolal mag mu toll nii rek xoolal lii rek mais xale yu góor yi il n'est pas sérieux bu ñu waree liggéey du ñu liggéey nekk fi di këf ay saag yi jàmbur di def ay prolongation lu leen di def yéen wax ngeen nga maam ba Jakarta yi ñu jox leen seen liberté de proposition ngeen jël seen liberté de proposition di liggéey nice cool comprendre mais di loo ngeen def association des Jakarta ah ñi nga xamante ni setuñu loxo ah ñu génne leen ci bagage yu Jakarta yi ñi nga xamante ni ñoo set loxo ñu continuer seen boulot. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche.